internet Sénégal TV am naa mbégte contentement dalal leen fii si seen émission ku fi yëngal émission ku fi yëngal nag ni lay demee saa su ne yéen a ma gën a xam nee naa leen jiw moo leen benn c'est Eva la tigresse moo ko war a def tey laay toj kaani pëccal lu ngom riic ci bëgg ba maam ma fii ku fi yëngal Eva yaa fi yëngal yaa fi yëngal Eva yaa fi yëngal yaa fi yëngal Eva yaa fi yëngal yaa fi yëngal Eva moo fi yëngal moo fi yëngal Eva moo fi yëngal waaw mbokk internet Sénégal TV maa ngi leen fàttali yéen mooy seen émission fii ku fi yëngal émission ku fi yëngal nag nii lay demee nee naa la nday dootoo ko doolati ñëwal nga bañ lii laa wax lii